mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi tegtal maanaam xeetam, ndax moom kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul yiw lu dul tegtal na ko xeetam, ndax yërmaande gu mu am ci ñoom ak ñeewatu bu ñu am ci ñoom amul benn yiw bu leen di jégaloo seen borom, amul benn yiw boo xam bu ñu ko defee dina nekk sabab seen borom nangul leen ko, jéggal leen seen bàkkaar lu dul ni yiw boobu yonent bi tegtal na ko xeetam. amul dara loo xam ne lu bon la nga xam ne seen i ngaañ mu nga ca buñ ko defee dinañ tax suñu borom mere leen, mu sorel leen yoonu siraatal mustaqim, mu yóbbu leen ci li nga xamante ne mooy bugal lu dul yonent bi sasam dafa taxaw daal di wax xeetam mooti leen li nga xamante ne maanaam mbir yooyu. bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko xibaaree xeetam bi mooy ay mandarga yoo xam ne buñ ko gisee rek nañ xam ne bis penc soreetul, te mandarga yooyu dafay xew ci li nga xamante ne mooy axiru zaman. gis kuñ koy gis ci axiru zaman loolu dafay wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax ko waxloo moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ko waxloo. loolu nag bu ko jàmm bi gisee day yokk imaanam, dëgëral ko, mu xam ne lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dina am axiru zaman ci ay xeetu maanaam mandargay bis penc, gis na ko, mu gis ko, loolu maanaam dina ko yokk li nga xamante ne maanaam mooy ngëm. mbokk yi Abu Hurayra moo ñu nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imam Muslim soloo ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa taqumu saa xatta yuqbadu al ilm, bis penc du taxaw lu dul ni yàlla dina jël xam-xam bu nekk ci kaw suuf yóbbu ko fa yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi nekkul ni yàlla dafay teggi xam-xam boobu naawal ko maanaam wutali jëm si moom, déedéet, waaye borom xam-xam yi la yàlla di faat ba ci kaw suuf. borom xam-xam maanaam dootu fi des. ñi ñuy jàppee ay nit jàppee leen ay borom xam-xam fekk nekkuñu ay borom xam-xam, ndax yàlla jamono yi dafay fekk képp kuy borom xam-xam faat na la, mu des ci kaw suuf ñi nga xam ne maanaam dañoo jàppee seen bopp ay borom xam-xam fekk nekkuñu ay borom xam-xam. ñi ñuy laaj leen, ñun di leen di ibbee di leen wax islam nii la wax, islam waxul loolu. fa dallu wa adallu, ñu réer ba noppi di réeral li nga xamante ne maanaam mooy doomu aadama yi. te loolu feeñ na ci jamono mbokk yi, ñu bëri tey ñu ngay wax fii wallahi lu ñuy wax maanaam mënuñu ko leel ci diine, mënuñu ko leel ci sunna, seen xalaati bopp la. te islam bu ñu ko waxee mooy li ngay wax yëpp na tënku ci ay njàngale yàlla ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom xam-xam yu tegoon ci yoonu maanaam yoon googu noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa taksuru zalazil, tremblement de terre yi dafay bëri mbokk yi, tremblement de terre dafay commencé di bëri ci kaw suuf. wa yataqaarabu zaman, maanaam bis yi dafay nekk bis yu gaaw mbokk, dafay nekk bis yu gaaw te loolu dinañ ci andi ay leeral. wa tazhar al fitan, mu ne ay fitna maanaam dina nekk loo xam dafay commencé di fës. bokk na ci fitna yu gën a rëy yi nga xam ne mu ngi xaar xeet bi la lu ñu tuddee fitnatu masiixu dajjal. wa yaksuru al haraj, maanaam rey dafay bëri, maanaam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom seen biir ñooy xeex di reyante, ay rey yu bëri. ñaata yoon ngay dégg jamono jee ay rey yu bëri yoo xam ne borom du xam sax maanaam lu tax ñu rey, borom du xam lu tax ñu rey ko. dinañ jëm ay fitna boo xam ne ku rey du xam moom lu tax sax mu rey xamu ko, ndax ay fitna mbokk yi. boo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa yaksuru al maal wa yafiid, bu ñu demee ba alal bëri tasaaroo ba ku nekk soxatul kenn, loolu dinañ ci andi ay leeral. loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy alaamatu saa. kon nag mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xamal ne maanaam dafa bokk ci mandargay bis penc ay tremblement de terre yoo xamante ne yu bari la. mbokk yi tremblement de terre yooyu nga xam ne tey xew na ci Turkiya, xew na ci li nga xamante ne mooy Suuriya, yàlla mooy wane boppam mbokk yi. mu nekk ay aaya yoo xam ne yàlla mooy wane boppam ngir xoqatal jaami nañu dellu ci njàngalem, nañu delluwaat tegu ci yoonu siraatal mustaqim. borom subhanahu wa taala mu ne wa ma nursilu bil ayati illa taxwifan, du ñu yabal ay mandarga ay aaya lu dul ni xoqatal jaami ngir ñu mën a delluwaat seen diina. borom subhanahu wa taala mu ne fala nudiqannahum min al adabi al adna duna adabi al akbar laallahum yarjiun. borom subhanahu wa taala moo ngi xamal fii ne maanaam dina mosal ay jaamam ay xeetu mbugal ak i xeetu maanaam balaa, lu mel ni ay tremblement de terre, lu mel ni ay xeetu mbas, lu mel ni ay xeetu ñàkk, lu may ay xeetu ay maanaam ay mbugal yoo xam daf koy wàccee fii te loolu bokkut ak mbugal bu mag bu leen di xaar. borom mu ne laallahum yarjiuna, ndax ñu delluwaat seen diine. Qataada nee na yàlla de dina xoqatal ay jaamam lu ko neex ci ay xeetu kaawteef, ndax ñoom ñu waaru
suñ leen fàttalikoo ñu daal di fàttaliku daal di delluwaat bàyyi li nga xamante ne mooy yàlla. borom bi ne a amintum man fi sama an yaxsifa bikum al ard fa ida hiya tamur am amintum man fi sama an yursila alaykum xaasiba. borom bi subhanahu wa taala mu ngi xoqatal ay jaamam rawatina kuffaar yi nga xam ne ñoo taxawoon di déngat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xamante ne jaan nga seen yoon, képp koo xamante ne da nga weddi borom bi, képp koo xamante ne nangoo tënk ci ay ndigalam bàyyi ay teram. borom bi moo ngi lay xoqatal mu ne maanaam ñoo xamante ne dañoo wéy nekk ci bew, nekk ci mooy yàlla subhanahu wa taala, nañ def attention ndax borom bi subhanahu wa taala maanaam daal di dëpp suuf si mbokk yi, maanaam jël suuf si dëpp ko seen kaw, maanaam buggal leen wal iyaadu billah. an yaxsifa bikum al ard an yaqla'aha bikum kama faala Qaaruun benn waaye bi amoon alal la, yàlla may ko alal mu bew. Muusa woo ko ci yoonu siraatal mustaqim ne ko jaamul sa borom, jébbalu si sa borom bi nga xamante ne moo la xéewal yi te nga jaamu ko moom kott bu ko bokkaleeg dara. Qaaruun daal di fëkk dënnam ne innama utituhu ala ilmin minni, maanaam lii alal ji man sama liggéey bopp la, yoonu yàlla nekku ci ba nga naan ma jaamu sa borom, maanaam moom mi la xéewal yi mu bew ci kaw suuf. nan la ko yàlla def? maanaam dafa jël suuf su dëpp ko ci kawam mbokki wa iyaadu billah. yooyu yëpp ay xeetu mbugal la yoo xamante ne borom bi subhanahu wa taala da koy def. borom bi subhanahu wa taala mu ne fa ida hiya tamuur, su ko defee suuf su day yëngatu mbokki, suuf su day yëngatu daal di nekk loo xamante ne tataharrak bu yëngatoo nag loolu mooy andi ay fissure, loolu mooy andi li nga xamante ne maanaam ay xeetu tremblement de terre yooyu. kon mun ngaa wax ni tremblement de terre yu am ci kaw suuf soo ko waxee yéefe dañuy wax ne ay catastrophe naturelle la, loolu lañ lay wax. waaye jullit bi dafay gëm lii ay xeetu xoqatal la, ay xeetu mbugal la yoo xam ne yàlla moo koy def ci kaw suuf ngir xoqatal jaam. mbokk yi vendredi bi passé rek ñu ngi wax 50,000 personnes ñoo dee diggante Suuriya ak li nga xamante ne maanaam mooy lan mooy Turquie. léegi ñun nag est-ce que ñun kan moo ñu garanti ne yàlla dinañ épargne ñun ban façon jaamu yàlla li ñu jaamu fii lu attraati jaamul ak Suuriya waxal lan xeetu mbon bu fekkente ne ay xeetu bàkkaar moo tax yàlla yëngal suuf soosu, yan xeetu bàkkaar boo nekkul fii yoo xam ne ñoom ñoo ngi koy def te ñun def ñu ko. waaw mbokk yi nit ñi dañ delluwaat seen borom, dañ ragal seen borom. ñun on est à 95% ay jurit ñoo fi nekk, waaye lu fi xew ci ay xeetu mooy yàlla, lu ci xew ci ay xeetu bida, lu ci xew ci ay xeetu bokkaale, nasallahu salaamata wal aafiya. yàlla nañu yàlla sutural mbokk yi. kon lii yàlla moo koy def ngir xoqatal ay jaamam ngir ñu delluwaat li nga xamante ne maanaam seen yoonu siraatal mustaqim. naka la nit ki di nekk ci kaw suufu yàlla di mooy yàlla xelam dal? naka lay tëjoog jigéen ci nekk di mooy yàlla xelam dal? naka lay détourné ay milliards de dollars xelam di dal? naka lay nekkee ci naka su dul loolu xelam di dal? yàlla mun na jox suuf si ordre ko ci beekul jaam sangam bi nga xam dafa nangul tënk sama siraatal mustaqim na pëtëx. amul kenn koo xam ne mun na empêcher borom bi subhanahu wa taala mu def loolu. borom bi ne am amintum man fi sama an yursila alaykum xaasiba, wala bokk ndax wóolu ngeen ne mooy yàlla yi ngeen def ngeen ko bàyyi yàlla daal di nekk koo xam ne dana wàcce ay xeer mu taw seen kaw. waaw comme nu ko defoon xawmu Luut, ay mbiru góor jigéen lañ doon def, ñu tere leen ko ñu bañ, yàlla daal di wàcce seen kaw taw seen kaw li nga xamante ne mooy ay xeer. nu mu defoon Abraham bu mu waxoon ne dafay dem toji Kaaba gi, fan la mujj? yàlla moo wàcce ay xeer yu bàyyi ko ci kaw asamaan taw ci kaw mu daal di dee. ndax ñun mun nañu mucc ci loolu mbokk. kon mbokki nañu delluwaat ragal borom bi subhanahu wa taala, ñu xam ne ay xeetu mbugal, ay xeetu nattu, ay xeetu balaa, ay xeetu mbas yàlla moo koy teg ci kaw suuf ngir ñi delluwaat waaru seen borom tënku ci li nga xamante ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Anas moom ñuy nettali mu ne bis dafa dem ci suñu yaay Aïcha mu ngi ànd ak benn waay foofu. waa ji na ko yow ndey julit ñi mooy suñu yaay Aïcha, xibaare ma waxtaanee ma tuuti ci wàllu tremblement de terre. suñu yaay Aïcha ne ko bu ñu demee ba nit ñi daganal njaalo, maanaam njaalo mooy tas, dëkk boo xam ne njaalo dafa tas, sàngara dafa fang. waaw ay baar yi foo dem daanaka fii ci Sénégal di nga fa fekk ay baar, foo dem ci Sénégal di nga fa fekk ay jigéen yoo xam dañuy jaay seen bopp, foo dem di nga fekk xeetu njaalo mu tasaaro. ñu nekk dëkk boo xam ne jigéen mooy futteeku ba daanaka du dese dara di def li ci ay kanam góor, ñuy natt fu nekk di mesurer fu nekk ne diw moom mooy ki nga xamante ne mooy Miss Sénégal wala mooy jongam. te ñu koy def yëpp ay Nogay ak ay Fatima ak ay Roqaya ak arbitre yi arbitré ay Mouhamed ak ay Moussa ak Ibrahim. yooyu nekk ay xeetu mbon yu tasaaru suñu dëkk bokk, ay xeetu riba xadis wala xaraj,
ay xeetu bokkaale ay xeetu kufur xaddis wala xaraj yooyu mooy xew. suñu Aysa nee na bu ñu demee ba njaaloo tës ci ñoom sàngara suñu di ko naan di maanaam nekk ci ay caaxaan ay musique yàlla subhanahu wa taala fii daa ngeen bi jàpp ko ci jaamam bi dafay daal di wax ni suuf si yëngatul suuf si daal di yëngatu. mu ne nag bu ñu tuubee nag ba dellu ci seen borom subhanahu wa taala yàlla arrêté bu ñu continuer yàlla daal leen toroxal màbbal suuf ci seen kaw mbokki tremblement de terre des fois sax du mat 3 minutes ay secondes lay def ay secondes 50,000 personnes deec ay bâtiment daanu seen kaw yàlla xar suus fa kay fu bu defoon 5 minutes mbokki bu defoon 1 heure de temps fan nañ jëm mbokki borom bi ne wa yuhadirukum allahu nafs yàlla moo ngi leen di xoqatal boppam attention mbokki muy man muy yéen dañ delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala bàyyi li nga xamante ne maanaam moom mooy yàlla yi. suñu Aysa nee na nag loolu dafay nekk mbugal ak waaraate ñeel ñi nga xamante ne ñooy mooy borom bi subhanahu wa taala waaye dina nekk yërmande ak way gëm yi maanaam ndax natt yooyu yàlla leen ci jéggal seen bàkkaar nekk musiba ak toroxtaange ci li nga xamante ne mooy yéeféeri wa iyaadu billah. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى. أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. فتعالى جل جلاله محمد صلى الله عليه وسلم ci jamono Umar bun Xattaab mbokk yi jamono Umar bun Xattaab moo gën suñu jamono ji fuuf bokkul sax jamono Umar bun Xattaab Uthman ibn Affan mu ngi nekk ci kaw suuf di dund Ali ibn Abi Talib mu nekk ci kaw suuf di dund ay saxaaba yu bari ñu ngi nekk ci kaw suuf di dund yàlla yëngal suuf si jamono Umar bun Xattaab mu ne lii ngeen def nii nekku lu dul ay mbir yi ngeen def ay xeetu mooy yàlla bis bu amatee dootuma nekk ak ngeen ci dëkk bi damay tuxu dem beneen dëkk ci jamono Umar bun Xattaab la am ñun suñu jamono ji nag mbokk ñu suñu jamono ji ndax nit ñi duñu tiit mbokk ndax nit war na nekk ci mooy yàlla mu leer ko ni lu muy def ni ay mooy yàlla xelam di dal mbokk Umar bun Xattaab ne leen bis bu amatee suuf sii ma nekk nii laay jàddaay dem benn suuf ndax dara warul ko lu dul ay mbir yi ngeen def yéen mbokk yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci mandarga li nga xamante ne mooy bis penc tataqaarabu zaman maanaam waxtu yi mooy gaaw mbokk noonu nu muy demee mooy waxtu yi day romb vite du am benn bàkk diggante gu ngay yeewoo ak diggante maanaam bi ngay tëdd daanaka benn surtout nag yàlla nattu na jamono joo xam ne ay portable koo xam ne mën na xëy suba nekk ci portable ba ay 4 heures de temps dina ko ñàkk tuddul yàlla du lu ko yokk ci diinam du lu ko yokk ci adduna daal télé écran bu rëy zappe fii dugg fii génn fii temps boo xam ne day dem te temps bu dem mbokki du ñëwaat abadan battement kër bu dem jeex na beneen mooy ñëwaat ba dernier souffle mbokki waxtu yi day nekk waxtu yoo xam ne dafay jege ba noppi day néew baraka bi dafay néew ñëw na ci yeneen xadis bii leeral ne at day mel ni ay weer di mel ni aj semaine day mel ni bis dafay mel ni li nga xamante ne maanaam moom mooy une heure de temps danaan fuuf day mel ni safara bu ñëw taal benn biir ne ko jëfeet maanaam mbir yi day gaaw la bëgg a wax mbokk sallallahu salaamata al aafiya bokk na ci li nga xamante ne mooy mandarga bis penc yooyu moom mooy ay fitna mooy bari mbokk fitna rawatina fitnati masihu dajjal te loolu dafa laaj nag waqfa ñu andi ci ay leeral bokk na ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dee dafay bari ñi dañuy reyante rek maanaam haysu taksur yaani istibahatu dima muslimina baaduhum li baadin ala wajhi yaani duna wajhi alhaq maanaam dafay bari deret yuy tuuru te luñ ko tuuree nekkul loo xamante ne dafa teg ci yoon maanaam ay tooñ la bokk na ci mandarga yooyu ba tey maanaam alal ju bari dafay nekk loo xam ne dafay bari ci jullit ñi ba ku nekk dootoo soxla sa morom dañ toll jamono joo xam nit dina génne zakat di wër kan la koy jox du ko jox borom xam-xam nag di wër kan la koy jox du am kan la koy jox borom xam-xam yi nee nañ loolu dafay nekk ginnaaw ba nga xamante ne mooy Isa ñëw na daa di faat rey ki nga xamante ne mooy dajjal maanaam ginnaaw soosu noonu jullit yi dañuy nekk maanaam yàlla ibbi leen ay xéewal mbokki kon loolu dafa nekk loo xam te ne lu leer la mooy mbokki Isa daa ñëwagul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina ñëw ci mujjug jamono bu ñëwee dafay ànd ak mahdi muntazar ñooy rey dajjal yaajuj ak maajuj Isa dina démentir luñ koy tuumal ne moom doomu yàlla la Isa dina
damm li nga xamante ne mooy croix yi nekk ci maanaam ci ñi woote woo yeneen diine maanaam dina damm croix yi nekk ci église yi dina rey mbaam xuux yi dina xeex ak yéeféer yi jihaad ak ñoom te du jël si ñoom li nga xamante ne mooy gis kon nag bu ñu bëggee gëm loo ne am na waa joo xam ne mooy Mahdi am na waa joo xamante ne mooy Isa ñun li ñu gëm ci diine l'islam teg si leer nañ mooy Isa ñëwagul ndax Isa mook Mahdi ñooy andi xeex ak Dajjal ana Dajjal Yaajuuj ak Maajuuj dinañ feeñ ci jamono ñu ngi ni te mandarga yi yëpp boo ko nattee fii da ngay xam ne maanaam Mahdi buy ñii wootoo Mahdi ñëwagul te lu ci gën a bizarre mooy Sénégal am nañ ko boo demee Soudan am nañ ko boo demee yeneen dëkk am nañ ko man dem naa Soudan débattre benn waa joo xam ne maa ngi ko teg ci islam yëpp wax mu ne ma li nga wax dëgg la waaye suñu waa ji moom la mu ngi nii ma ne leen yéen Sénégal am nga ko fii woote yéen am nga ko fii wootoo boo demee Égypte mën nga fekk fa kon kan la kon ndax du ñu tënkuwaat ci njàngal yonent bi sam ñu gëm ne amul ndax li ñuy wax fii yëpp ci ay mandarga maanaam day def nangam mu ngi ne fang ba tey kon kay mooy wane ni kon moom ñëwagul mbokk yi kon nag mbokk yi bokk na ay njàngal yu bëri yu mën a jël ci xadis bi bari na lool mooy ñi nañu góorgóorlu jàng seen diine xam ko balaa yàlla di faat borom xam-xam yi ñu nekk di wër ñu jàng suñu diine te duñ ko am mbokk ñaareel bi mooy nit ki na waajal li nga xamante ne mooy dee waajalal dee mbokk yi ndax tremblement yi bu ñëwee maanaam dina la bàyyi ay projet amul kenn ku dee loolu am na ay projet ndax projet yooyu di nga ko réaliser wala doo ko réaliser yàlla rek nga xam xoolal ñu ngi nettali ne amoon na benn famille boo xam ne dañoo jëndoon kër appartement tuux dem Turquie jóge Palestine lañ jóge ñu dem Turquie ay weer nañ fa def rek tremblement de terre fekk leen nul n'est à l'abri mbokk kenn muccul yow mi tabax sa kër ba jàpp ne man xalaas man léegi macha allah sama retraite nangam say calcul nga yor rek borom bi subhanahu wa taala moo xam kañ lay yëngal suuf si kañ la nattu du dal balaa loolu di ñëw nag góor ci li nga xamante ne maanaam moom mooy dee boobu borom subhanahu wa taala mu ne kullu nafsin zaiqatul mawt bépp bakkan bu mos dund bis dina ñëw maanaam dina mos li nga xamante ne mooy dee borom subhanahu wa taala mu ne wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen dee mukk dudul da ngeen doon ñoo xam ne da ngeen di jëmbalu seen borom maanaam tey bu ñu leen woon dee ñëw na nga ne pare na maanaam julit loolu la war a ne dañuy nettali ci kenn ci salaf ñu ne kii de foo ko fekk da doon jaamu yàlla ba bu malaakal mootu ñëwoon ne ko tey laa lay yóbbu mu ne pare na parce que tout le temps mu ngi sóoraal li nga xamante ne mooy dee boo xëyee suba jàppal ni ngoon du ma fekk bu la fi ngoon fekkee jàppal ni suba di ma fekk koo xamante ne lii lay dund nag moom tout le temps day bàyyi xel ci ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala ibadallah inna allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa thanna bil malaika al muqaddasa wa thalatha bikum ayuha al muslimuna qailan إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اصلح ولاتنا ولاة أمورنا ولاة أمور المسلمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله